Reenu Guy war a def grand combat bi moom ak Boy Lo Reenu Guy tuus lu neex Boy Lo tamit tuus lu neex xel dal amateur yëpp toog di seetaan lan nga ñu mën a wax tey. non ba combat la. Fallou combat bi combat bu neex lay doon. ndax Reenu Guy li ma wax fee moom laa lay dolliwaat Reenu Guy dafa yor benn genre tàkk boo xamante ni bu booy bi fexee mu tàkk mën na koo daan lu gaaw. ndax Reenu Guy saa yoo ko cokkaasee buy ñëw alir lay ñëwee. parce que aal lay ñëwee. te mbër muy ñëwee aal moo gën a neex a daan. mais boo xeexee ak moom doo dem. mbër mee bu ko xamee rek day noppal. ndeysaan da koy appel cour a xaar ko. ndax Reenu Guy ak Jacob Ba ak Alliance Balde. ñoo yem jàngoro. soo leen cokkaasee rek dem nañ. kon waaw koy cokkaas mu dem moo gën a neex a bëreel. da nga ko naan rang di xaar mu fay si boo def demi flexion da nga koy tibb ba doyal. waay kon mën nañoo njort ne combat bi du yàgg. non mën na yàgg mën na bañ a yàgg. ndax kii bu toppul li ma bu bëree ni ma la wax du yàgg. na ko taf ku nga xool. da ngay seet Reenu Guy ne day fayu far force. day ñëw te daa war a xaar ba war a tàkk-tàkk. ndeysaan mais du xaar ba war a tàkk pour moom boo ko dóoree rek daa war a fayu. ndeysaan te mbër muy bëree noonu nag di nga yàgg a juum. lan ngay wax ci borom bis bi tey Mbaye Wane Ibra Diouf. non jàmbaar la. parce que tey jii xoolal li mu indi Reenu Guy ak sawaay. Reenu Guy mi talent yi boo yëpp moo leen të. te booy bi moo ko boolee daanaan la si bëri. non loolu la mën am na ñoo xamante ni joo soxla woon ñuy togg rago mais mbaxal sax buñ ko defee si lamb ji mu saf. ndeysaan ay ñoom Kanji ay ñoom ay kii nu mu tuddati borom mercredi Ousseyn ay Mor Diouf ñëpp ay jar lañ xoolal gars yi xaalis lañ ëpp gars yi de mais gars yi borom jom lañ ñi tëgg si booy yi borom jom lañ da leen état bàyyi loxo parce que tamit nag lii yombul de. Milano production di waaj le 2 dox ay combat yi doy waar jeunesse le 2 kooku waay kooku fan la doy kooku fan la ne Milano ngi waay Milan fële la France Italie fii la ñuy wax Sénégal waaw koy bàyyi Mame Bamba mooy waajal le 2 novembre fii arène nationale waaw Mame Bamba jeexal nay wax xaayaan ku dégg séeréer Mame Bamba bu soxlaa kuy dem ku dul dem ñëpp a war a dem xaayaan ku dégg séeréer maanaam boo may laaj bul may laaj ci ay Mame Bamba ak yooyu waxal ma ngóor sax moo tane nga naa ma bopp sal sëñ mu ayca mbokk yi ziar nañ leen sëñ mu di leen gën a bëgg bu baax a baax waaye tey yaakaar naa ne xale bi jàkkaarool moom mooy Sa Thiès bu Bawol Sa Thiès bu Nganguleen Sa Thiès bu Thiaré Géej mi ngi noonu Sa nuyu naa la maa ngi lay fay Siteu ginnaaw ma sant yàlla jël sant sama ñaari waajur di sant samay supporter bu baax a baax nuyu sama dëkk waa Ngangu ne waa Bawol ak waa Thiaré bu baax a baax di ñaanal sama doom nday Boy Lo yàlla na ko yàlla may ndam seddu koy nuyu suñu course yëpp ku si mel ni Tapha Tine Talla suñu course Talla Abdou Fall di ñaanal suñu papa suñu nijaay Père Allëgue yàlla na ko yàlla xaar àjjana yàlla na suuf oyo si kawam yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana tey ñu gis leen ngeen indi tey Boy Lo ngeen ngemb ko ngemb bu am solo Boy Lo ko gis xam ni confiance la àndal ku ma xam ak Boy Lo nga ma xamee sama doom nday la sama genn wàll la indi ko du mbettal si ñeen sama lépp la sama genn wàll la Sa Thiès nga mujjee fee bëre ak Boy Malika boobu ba léegi amoo combat lan la non si adversaire la man promoteur bëgg na sama combat waaye adversaire la mënta am ndax Sadio bu defee 13 combat 11 victoire 2 défaite adversaire wuru ko mën a bañ quoi si li ma yaakaar ku bëgg lamb ju neex adversaire bu baax war na maa mën a jël. mais am na fi ñeneen ñoo xamante ne maanaam ñoo fi nekk ñoo xam ne si sa xel ne. non man moom nee naa lamb fi ne li ma gënal su ma may Batista jël su ma may ndigal jël. billaahi Batista numéro 2 ndigal su ma ko amee jël ndax man mbër laa du mbër laa barke Seydina maa ngi lekk si lamb oto yi gars yi am si lamb ak kër yi Sadio da si war a am. mais Sa Thiès bu ñu xoolee ay combat am dafa bëgg lu diis bëgg lu metti mu ngi nii léegi di laaj ay ndigal lan la. lu leer ñooñu laa bëgg ndigal laa bëgg ak Batista ndax man daanan laa barke Seydina man su ma amee combat damay bëre su ma mun combat damay dem si ligue simple bi di ñàkkante barke mais bu dul ñooñu. ñooñu laa bëgg a bëreel ndax ñoo nekk fii di dugal ay ranking suñu diggante ko waa bawol géej xam nga fi ne nii dër bi la Pikine Thiaré yi dër bi la ndax Reug Reug maga Pikine ñu dañoo dugal Pikine dër bi la kontaan nañ si yow. ok ñoo far yow. waaw maa lay fay. mais si loolu waaw sant yàlla rek. bilaay combat yi neex yi. waaw bilaay walaay gis nga. mooy loolu waaw victoire nga fi jëlee. waaw bu rëy sax bu rëy sax. waaw moo tax gars yi boobu ba léegi nii gars dañuy xam nga mooy loolu noonu. dañuy loxal quoi mais xam nga war nañoo mën a ñëw jël ñu bëre parce que ñun lamb lañ fi nekkal te lamb lañ bëgg xam nga kon bu ñu nekkee si lamb xam nga dañoo war a ñëw ñu bërën ci biir parce que ñu ay ndaw lañ ñoo mën a mayndi xaalis mais da ngay gis nit ñu ne la diw lañ lay jox nga dem internet di xool yooyu ni ko gars yi bàyyi ñëw ñuy bëri TikTok nan leen a xoolee parce que yéen a fay dugal seen i vidéo ak lépp waaw noonu la demee nag noonu la demee TikTok bi ak xam nga ak mbabat bi lutte simple bi nii xam nga moo tax gars yi dañuy dem TikTok di xool mooy loolu noonu quoi mais nañu jël parce que xam nga ñun ay jàmbaar lañ bilaa walaay te Thiaré ak Sindia dañoo yaakaar waaw dañoo war a ñëw jël ñu bëre parce que ñun lamb waa Thiaré waa Sindia ñoo ñëppay ñëw non loolu du xalaat man sama lamb damay mobiliser damay ñëw bëre fecc dem sama yoon waaw lépp laay def lamb lépp man cosaan laay def
waaw parce que man lamb sama deret la sama deret. voilà bëgg nañ si waaw yow maa la gën a bëgg. bilaay kontaan naa si yow. ayca mi ngi noonu kontaan nañ si moom. Talla siyaar naa la. waaw mais bëgg dellu siyaar. Talla lii lan la. waaw mais mooy li ngeen gis rek mooy li ñu liggéey rek Baye Fall yéen ñëw ngeen fële gis la ñuy liggéey ñun fawuñu dañuy liggéey wax naa la keroog nga jël may la mbër bu bëggee am doole du bari du am keres ku gis Boy Lo na xam ne poids bam yoroon wàññeeku na dañ koo liggéey ba poids bi wàññeeku sa waay loo doon ndongaam doo doon sëriñam ñun dañoo yor école de lutte maa tafaati ñu nekk fa di liggéey ak booy yéen sa jur ngeen ñëw fa na gars yi ñëw ñu liggéey te bàyyi poids bu bari bi Boy Lo ku gis nam doon ñëwee ak ni nga xam ne am na différence mais Boy Lo fu mu jëm. non naka gars yi may sens buñ ko mayee sens parce que amagul mu laaj Jackson de laaj na Jackson de. mais na jël Jackson Boy Lo amagul defet ci làmb ji 13 combats amagul defet nan ko may sens mu bëre ponkali Babacar loolu mooy problème bi amul benn problème bi yéen nag maa leen sant yéen gërëm baax de ndam yaa ngi ci kanam tàmbaleegu ma moo tax du ma wax ndeysaan mi ay kontaan naa ay ca Babacar janaab siyaar naa la. Boy Lo ñëw na. Egane ma Boy Lo ñëw na. tey ñoo moomee. mais tey ñu gis Boy Lo indi beneen facette. changé stratégie bëre. waaw gis nga si ñaari sorties yu mu jógee nag moo tax. ñaari sorties yu mu jógee moo tax combat boo xoolee xam ne Boy Lo ba ñëw nii ak Boy Lo ba woon bokkul. liggéey na boo xoolee état bi indi sax nga xam ne état bi naa indi bokkul. dafa liggéey te lamba ji ay coono la si daj barki Seydina Mohamed wéetoo ko moom kese di entraîné daj ci ay coono ay métier kon lii rek la ko yàlla mën a fayee tey barki Seydina Mohamed. mais ñu gis ni tamit yaa ngi waajal. waaw ñu ngi waajal nag. bu rëy di si woo waa Thiaroye gépp le 29 décembre di woowaat waa Thiaroye gépp waaw. mobilisation bi amoon est-ce que dinañ gisaat mobilisation boobu. waaw dina amaat ndax man Thiaroye xam nañ ma bu baax bii passé lu mënul ñàkk la jumte day am mais di leen woo le 29 ñoom ñëpp incha allah di woo sama gaay waaw yaa ma gën a xam. dégg nga loolu Bayari bàyyiwuma kenn. barke Seydina Mohamed. la ilaha illallah mi ngi noonu kon Boy Lo la woon. gis ngeen li nga xamante ne ni moom la fi def. muy loo xamante ne maanaam lu rëy kon yaakaar naa ne lamb wanati na boppam Boy Lo wanati na boppam Boy Lo di ndaanaan de espoir di ndaanaan boo xamante ne ni si wàllu lamb gis ngeen ko lu mu wane moom rëy ayca kon Babacar gis nga loolu Mbewaan production gis nga li nga xamante ne ni maanaam moom la fi def mu nekk loo xamante ne maanaam lu am solo mu nekk combat yu am solo Boy Lo ak Reenu Guy gis ngeen Boy Lo nu mu daanee Reenu Guy gi Boy Lo dégg ngeen ko li mu wax nee na nan ko jox ki nga xamante ne ni moom mooy Jackson kon jot na Boy Lo tamit bëre ak Jackson parce que Boy Lo yàgg na si rang bi ba pare bëre na fekk ay ndaanaan yu ne bëre na fekk ay champion yu ne kon nan ko jox ay moromam mu bëre Babacar kon ñu joxante yéen dig daje si beneen yaa ma gën a xam beneen làmb ñu gën koo neexal ba mu neex ay ca mbokk yi mi ngi noonu